ñoo rey Zakariya rey Yaxya ibnu Zakariya rey nañu ci ay yonent yu bari Xaalid ibnu Sinaan ñoo ko suul bañ koo sulli nam diglee woon nga xam ne boo leen dee lim ñi ci gën a bari bi nga xamee ne nag dem nañu ba seeni tooñ bari xamutuñu xàq yonent ñuy rey ay yonent di leen taqal ay tooñ ndax pour ñoom yonent moo nit ñooyam ci lu dul liñ ko yónni rek moom nit ñeem mooy gu nit doomu aadama mën a def yonent mën na koo def njuumte bu nit mën a def yonent mën na koo def tooñ bu nit mën a def yonent mën na koo def ñoom yahud yi noonu la ñu jàppee yonent yi suñu borom nag daal di leen di bàyyi fële sax yónneetul kenn ci ñoom ba xam ngeen ne Isa moo mujj ci yonent yi nga xam ne ci banu Israël la ñu bokk maanaam yahud lañu Isa diine ko génne ci yahud mu di beneen yonent moom xam ngeen ne diggante Isa ak Muhammad juróom-benn téeméer yooyu yëpp wéy na benn yonent yàlla yónniwu ko Xaalid ibnu Sinaan boobu xam ngeen ne ak yonentam aggul ndax wootewul bi nga xamee ne nag sallallahu alayhi wa sallam kon ñëw na fekk na fi nit ñu réer ñoo xam ne dañu daan jaamu xërëm ku mën sa morom du ma ko xam ngeen ne arab yi nekk nañ nit ñu civilisé wul ba amuñu sax buur amuñu kilifa bépp giiru xeetu arab boo xam ne mën nga sa morom da ngay dal ci kawam nangu la mu amoon xamuñu ci gànnaay lu dul xeej wala fett ak jaasi xamuñu ci xam-xam dara amuñu ci yiwe dara lu dul ndam lépp luy niru baax ci ñoom ndam lañ ko jubloo ak yëkkatiku ak di gënante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag suñu boroom daal di ko yónnee ci diggante boo xam ne adduna lëndëm na lëndëm goo xam ne dara luy wane yàlla nekkatul ci kaw suuf nga xam ne ñi nga xam ne ñooy xalaat yàlla sax mooy jaamukatu xërëm yi nga xam ne dañoo jàpp ne xërëm yi moo leen di àggale ci yàlla ngeen gis na kon